wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xar. waaw mi ngi noonu man samay mbir noonu la damay jékki-jékki rek ni ko tëll. mu mel ni. waaw defoon nga fi benn vidéo fan yee. waaw mooy toj dëkk bi. mooy lan mooy yaa suq mbidu bi. waaw boobu moom yaakaar naa ni appel jóge na fu ne. waaw gars yi yëg nañ seen bopp. léegi nag koor gi comme xaaj na fi mu ne. waaw dama bëgg nga joxe loo xam ne ab bal lay doon. xaalis bi daal di dikk. gaa ñi korte ci jàmm. waaw soble si mat. diwlin gi mat ndawal gi mat. bu ko defee benn borom kër di bañ a tëdd di daal di bañ a nelaw. léegi secret bi nga ci indi tey. secret ëpp ko doole am na sarax boo xam ne nee nga. boo ko defee lépp loo xam ne yaa ngi jóg di ko lijjanti ci suñ borom da koy yombal ci lu gaaw. waaye balaa boobu bëgg naa ñu waxtaan tuuti nag ci actualité. ndax jamono yi ku ne xam na ne takk gi bari na. gaa ñaa ngi takk ñii ngi maye ñaari oto. ñii ngi maye bàgg jama ñii or. lan ngay wax ci loolu ak réew mi fi mu toll. na yàlla barkeel. amiin yaa rabbi góor ñi gën a mën a takk. dëgg la waaw yàlla ibbi wërsëg yi. ndeysaan amiin mais Sénégal fi mu ne. nañuy moytu bu baax. ñuy lekk ñu ngi koy sinap. waaw naan léegi daal yàlla na ma yàlla baal lal bi rek lañ sina bëggul te yaakaar naan danañ fay yegg nañ di làqatu tuuti. ah bon nañ nëbbu mbir yu tuuti am na loo xam ne wërta siiw mais nag am na lu war a siiw. moo tax sëy yëpp surtout nit ñi siiw ñi. ñaare la tax seeni sëy di yëngu. dañ koo médiatiser de trop. nañ koy nëbbu tuuti am na loo xam ne wërta feeñ mais nag am na lu war a feeñ moo tax yàlla na yàlla barkeel def jàmm. bi ci topp mooy. rafet na. dafa am sarax boo xam ne dama koy joxe te bal la. waaw moo xam ngay séentu alal. wala ñu lay dig jotoo ci. wala say yaakaar bëri lu muy tas. mbokk mi sarax bii dafa xaw a mel ni lu yomb te diis. ah bon sarax dafa luxu li ñu naan nen. nen waaw xam nga nen. li gën nag nen gu ginaar gi nen. boo ko mënta am nga doog a wut nen yi. waaw nen yi ni nga koy wutee da ngay wut 7 nen juróom-ñaari nen. waaw nga baxal ko. ñu togg ko ba mu ñor yaa koy def ci sa loxo bopp nag. nga woo juróom-ñaari xale. xale bu ci nekk nga jël benn nen bu ñor. nga jox ko. gis nga loolu aajo joo ci maanaam dugal. fas ko ci. liggéey ko liggéey bu wér. suñ borom dala koy ñoddel ci lu mu gën a gaawee. dafa am doole lool képp ku ko def. ndeysaan nga baal ma sa korite dina neex de. da nga wuuteeg ku ko deful. bi ci topp mooy. dafa am baat boo xam ne. waaw muy fattaaxu dafay dox ci ubbeeku. fattaaxu waaw fattaaxu tey moom laa andi woon ci pencu mi. daa mel ni moom la bind ba teg ko nii de. waaw gis nga fattaaxu dafa am ci lu muy dox ci loo xam ne. waxuma la ubbeeku gi waaye sa digganteeg nit ñi sax. moo tax na ko ñëpp partagé mu yaatu. njariñ li daj àdduna kàpp. te ñu abonné niñ koy liggéeyee mooy. waaw waxtu julli woo def rek. dañ ciy def 100 mooy téeméer. waxtu julli woo jot rek. waaw bul jëlal benn 100 boo ko defee juróom-ñaari fan yu tegaloo. waaw yaaram nga baal ma sa yëf yi dana yëngu ba jaaxal la de. macha allah gis nga suñ borom. ndeysaan balaa ngaa yegg ci moom sax da ngay tijjeeku. dëgg la te yàlla suñ borom. nañ leen di góorgóorlu ngir di ko jege. ndax xéewale mi yaatu na. dëgg la lii ñuy joxe it. dëgg la yàlla na ko yàlla gën a barkeel. dëgg la defal ñëpp jàmm. dëgg la pencu mi tey lii laa fi indi woon. macha allah gars yi kon yàlla nañ takk. ba noppi te tekki. ndeysaan yaaram maa ngay yem foofu. ndeysaan jërëjëf Serigne Mara Niass amati na solo noo ngi lay jaajëfalati ñaanal la tawfeex ak tey si tey di ko sàkku ci yow di wax gaa ñi mi ngi noonu chaque jour lay am fii lay amee fan ci Mara Niass TV nee naa la njëriñ la lu àndul ak lore moo tax yow foo dem dañ la fay fekk loolu mooy li wér noo ngi lay ñaanal nag suñu borom defal la jàmm ak xéewal ak sutura nii nga taxawee ci réew mi rafet na lool wax dëgg yàlla sa taxawaay ci réew mi yaakaar naa ni ñëpp rafetlu nañ ko xam-xam yi nga xam ne da nga ko gëstu jëlee ko fu sori jarabu ko muy lu wér nga sonn ci lool di ko jox nit ñi ci gratuit loolu Serigne Saliou lañ lay bàyyee waaye képp koo xam ne jógee nga ci Serigne Saliou mu nàmpatal la boo melul nii rek da ngaa wàcc sa wan noo ngi lay jaajëfal di la ñaanal tawféex asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelcom xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane
daal di am solution. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey